internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyoo fas yéene defal tënkub xibaar tey samedi di 17 juin 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. accident bu métti moo am ba suba tey bii ci yoon bi nga xam ne moo jóge Fatick dem Foundiougne ñeenti nit nag ñoo ca ñàkk seen bakkan lu toll si juróom-ñetti nit am ci ay gaañu-gaañu ñu ne sax ñeent ca ñooñu am ay gaañu-gaañu seeni gaañu-gaañu daa métti lool buñ sukkandikoo nag suñuy naataango yu RFM ñu ne nag accident bi mu ngi amee ci diggante ab 7 places auto transport kon yooyu ñu woowee 7 places ak beneen auto particulier boo xam ne sax ab policier moo ko doon dawal ñu ne nag policier boobu jëlee na ca ay gaañu-gaañu bu dee nag chauffeuru 7 places bi ñu ne moom nag ca saasa la ñàkk bakkanam. ñi jiite coalition Yewwi Askan Wi démb nag dañ doon amal ab conférence de presse ñoom nag ca lañ xamle ne nag dinañu amal ab dajaloo bu mag dimanche 25 juin pour dem nag fële ca cité kër góor gi ñu ne ngir libérer Ousmane Sonko mi nga xam ne nag kon dañoo jàpp ne daal fi mu nekk nii yoon daal da koy jaay doole gannaaw bi nga xam ne nag boobu ba léegi fële fa mu dëkk ca cité kër góor gi kon mënul dem mënul dëkk ay barrière kon la ñu def daal fa nga xam ne mooy buntu këram ñoom nag waa coalition Yewwi Askan Wi ki nga xam ne mooy Déthié Fall yoroon seen kaddu di xamle li ni mel mu ne nag ñu ngi woo ñëpp daal boobule kon mobilisation ñuy waajal daal na leen ca ñëpp ànd ak ñoom ñu ne sax ñu ngi koy def ci jamono jooju ndax xam nañ ne nag dina fekk ay sénégalais yu nekk bitim réew yoo xam ne dinañ nekk ci biir réew mi jamono jooju kon te it ñoom du ñàkk dañu ca bëgg a dem ba tax kon ñu tànn dimanche 25 juin kon di woo ñëpp ngir ñu fekk si leen ci kon mobilisation boobu nga xam ne bëgg nañ koo def ngir libérer Ousmane Sonko comme nañ ko waxee. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Ouganda foofu nag ab jiyee moo fa am lu toll ci 37 personnes ñu ca ëpp di ay étudiants ñoom nag ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab attaque boo xam ne nag dañ ko amal guddi gi vendredi jàpp samedi ñu ko amal nag ñu ne ay terroristes lañ ñu ngi ko amalee ci benn lycée boo xam ne kon mu ngi nekk ci ouest bu dëkk boobule di Ouganda. loolu nag nee nañ nekk na attaque bi gën a métti ci boobule dëkk ci at yi nga xam ne kon moom la ñu weesu. réew Mali jaarale ko ci seen ministre des affaires étrangères di Abdoulaye Diop démb ci àjjuma ji nag dañoo sàkku fële ca conseil de sécurité des nations unies ngir daal mission bi nga xam ne kon nations unies moo koy amal foofale ca Mali muy MINUSMA ñu jëlee ko fa ñoom daal dañoo jàpp bi la mission dafa lajj ci wàllum kaaraange bi nga xam ne kon moo ko fa yóbbu ngir sàmm ko. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon xam ngeen ne nag njiitu réew mi Macky Sall ànd kook yeneen naataangoom muy njiital Afrique du Sud wala sax njiital Comore mi nga xam ne moom mooy jiite Union africaine fi mu nekk nii ñoom nag dañoo daal tàmbali ab waxtaan ngir jàmm amaat ci diggante Russie ak Ukraine bi nga xam ne nag boobaak léegi dañoo nekk ci ab guerre ñoom nag démb tàmbali nañ yooyu lay waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy njiital Ukraine di Volodymyr Zelensky fële ca Kiev wante daal lañ ca mën a jàppagum fi mu nekk nii moom mooy ka nga xam ne moom mooy njiital Ukraine médiation bi nga xam ne daal président africain yooyu ñu ngi koy sàkku ci diggam ak njiital Russie moom daka lànk. xibaaru sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal nag bésu bu tey bi bu 19h jotee dinañu amal match ak ñi nga xam ne ñoom ñooy réewum Bénin foofale ca seenu ba dëkk bile match nag bokk ci 5e journée muy journée bi mujj sax ci qualification CAN 2023 gayndey Sénégal nag donte sax qualifié nañ ndax am nañu 12 points bile match nag dina doon lu am solo ndax nag dañoo bëgg a jëlaat seen place bu njëkk ci classement FIFA bu Afrique. Moussa Niakhaté mi nga xam ne nag bàyyi woon na fii ay naataangoom ngir demaat fële ca tugal ngir nag ay mbiri kayit moom nag dellu siwaat na kon fekk si li nga xam ne moom mooy équipe bi wante nag ñu ngi njortu ne daal du bokk ci kon suyeur yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo war a jàkkaarloog équipe boobu di équipe bu Bénin.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24